am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni da koo gëj a gis lool di ko yàkkawleku ñi dox diggam ak moom bari na waaye mi ngi yuqamtiku bu ku nit làqee fekk ku jëm ndeyjoor la mu jëm càmmooy ndax mu taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëtam moom mu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee waa ji daa jëm càmmooy mu gaaw ci wetu ndeyjoor bu waa ji xool ndax mu teg bët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ba agsi ci moom jàkkaarloog moom am yéene lool mën naa am fa mu jóge sori na wala la mu bëgg a wax moom bari na waaye la mu ko wax daal mooy dama bëgg nga dénk ma defe ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay nekk naa ko nangam ak nangam ak nangam ba mu ne gàññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul mer ku mer bu fekkee mu taxaw nañ ko ak buñ koy àtte buñ ko téye waaye nañ ko wutal ab siis na ko toogal fi mën naa seral mer bu fekkee mu toog nañ ko jox nga gënaay ne ko sënul si ba ci kanam ndax ki taxaw moom li fekk mu ngi taxaw jekk na ngir fayu bu fekkee mu toog bu ñu fexee ba jógut taxaw mën naa bañ a fayu sakkantuma nag bu tëddee bu ñu fekkee mu tëdd ñu ne ko doo jóg kon loolu lépp njàngale mu leer nañ la ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ida gadiba ahadukum wa huwa qaimun falyajlis fa in dahaba anhu alghadabu wa illa falyattaji bu fekkee mu taxaw na toog bu fekkee mu toog na tëdd ndaxte lee yàlla jaarale ca seexal mer ma kon képp koo xam ne daa wan na meram te mënoon a fayu wala mu faj ko ci geneen anam ba noppi bàyyi mu sedd bu ëllëgee bu yàlla di woo gaayam ya mën naa bokk ñi muy jiital nga xam ne ku ci nekk day jiite mbooloo ñëw te fekk lam ko amee mooy daa wan na mer lu ko waaye mën a def mu wan na ko jéggal ko te waaje mën na ko bañ a xam ba mer may seex te su boobaa it danañ ko wan jigéeni xóorul ayit ne ko gaa ñu ngi nii tànn la ba noppi kuy tànn doro tam kon boobu bu ñu xamee lenn ci li mer di wàññi ak wan na mer la muy jariñ waris naa xam ni ñuy moytoo mer am na ci nit ci ñoo xam ne mer da leen a jege lool am na ñoo nit dañuy xëy rek mere seen waa kër bu dee ko am soxna la mu mere ko te xamul lu mu ko def bu dee doom mu mere ko te xamul lu mu ko def boo dëkkandoo mu mere ko te xamul lu mu ko def bu dee kër gi moom mer bi mën naa soqi ko rek ci liñ togg neexu ko rek mu daal di guux ay lexam ne maa joxe woon lu tax ñuy togg lii wala niñ ko fóote niñ ñu fóotale lu tax paase bi tàlliwul wala lu tax ñu xëy bale ëtti ba mu set te balee luñ ma kese waaye mbokk yi bu fekkee bale ay loxo koy def ay yox yomb na mi ngi jaay si jabi na ko ku nekk na ko jënd moom dañ ci néegam buñ ko baleelee baax na buñ ko baleel mu baleel boppam dana ko musal ci mere wala këram ci googu anam am na ñoo xam ne fa ñuy liggéeyee la ñuy xëy mere ñépp te fekk la ko waral mooy daa xool ñëpp seeni kilim di dox ab kilimam doxut képp te doo laaj lu tax doxut waaye dana guun guux ay lex bi ma jëkk a wax muy waa kër gi ku ci bëgg mucc moom benn su dee li muy togg li ñu togg neexu ko fi ñuy jaayee li ñuy togg bari na la dem tànn la ko neex su boobaa waa këram mën nañu bañ a xam meram su fekkee ni ñu ko fóotale si tut xaw ma lu jafe waaye fi ñuy fóote fi ne jafewul mu fóot lu fa fay bu dee balee luñ ko mu jënd bale def biir néegam buñ ko balee baax na buñ ko balee lu mu balee boppam buñ ko yëlee bëri ab lalam baax na buñ ko yëlee bëri mu yël ab lalam gannaaw moo gis a doon daa weesu yële bu laal gannaaw mooy tëdd ci laal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu joxañ rek fu mu joxañ rek ku fa jëm jaar si yoon wu jub laa tax dog lim naa léegi ci lii mer waral bokk na ca tax nañu toj kër diw ndax daa tabax ba jàll fa mu war ne benn tas na it
ak bokk goo xam ne gii leen boole mën naa am muy dëkk ju yàgg wala gorom lente mer tax bokk ga doxe fa dog ak ñi nga xam ne yàlla leen ko boole woon seeni maamaat ba léegi si ñu bokk aw sant wala ñu bokk meen waaye mer mën naa tax ñu xëy du suñ tuddante bokk ga dog waaye li ci raw nag mooy ab sëy moom bari na sëy boo xam ne bii dañ naan waaja yaa ko bàyyi mu ne waaw waaye nag booba damaa meroon rek wala ñu ne ndaw si yaa ko ñaan baat mu ne waaw waaye damaa meroon kon boog dénkaane bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yëmut ca waaja rek waaye ci suñ jamono it nit mën naa sabab lu ci ñoo xam ne bokkutoo ñoom dara ak njaboot dox seen diggante waaye mer mën na koo dog waaye mën naa tabax ba àggal it fekk daa jàll fa mu waroon a yam doole ñëw mere ko toj lépp faar waaye ak bokk goo xam ne naka jëkk ci ay maam ba léegi ñoo ko bokk it mer tax na bokk ko dog moo tax suñu borom subhanahu wa taala du tagg kenn waaye dana kañ jaam bi ndax ay moroomi jaamam gis ko roy ko am na fi mu wax ci alquran ba joxañ lool ñi ñu war a roy mooy koo xam ne buñ ko defee lu jar mérite mu jéggale wa ida ma ghadibu hum yaghfirun waaye joxañ na it ñoo xam ne royukaay lañ ci seen mer kenn mënu koo xam dañ koy wan nëbbu ko ba mu far seex mer na seey am na fi mu wax ci alxuraan naan jëkkante leen wuti njéggalu suñu borom njéggalu suñu borom ku ko am aljanna mooy ak payam aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf ñañu ko fa bàyyiloon moom la saa bañ a bokk waaye daa dégg ñu wax ko rek mu fëx ñu ko fa tegaloon mooy almuttaquun yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma lu ma wax rek nay dëgg loo dogal na ma neex te it nanga ma dimbali mukk bu mu muntu ñàkk mérite ndax léeg-léeg innama ana basharun bu mu muntu ñàkk it bu mu yàgg waaye maa ngi lay ñaan it lu ma mën a ñëwal ci am koom nu mu mën a toll bu ma wëlbati mukk fi ma jëmoon waaye su ma demee ba yuruma dara it na nga ma dimbale mukk sama pas-pas bu mu yàqu waaye maa ngi lay ñaan xéewal gu dul jeexit nag yàlla ñu dugal ci ñaan googee